te sama doom bi mooy sama problème parce que amu fenn fu ma nekk papa magu ko parce que daf ma naax dama daan conseil lu baax dama yoroon restaurant liggéey tout toll danaan ma góorgóorlu parce que góor yi gëmuñ leen parce que dama doon sëy de force ma feebaree la ma sama jëkkër bàyyi takkuwaat keneen ma feebaru tànk ma am ñeenti at moom ma jóg léegi si la ma bàyyi dem takkuwaat keneen fekk ma amoon moom ñaari doom ñu bàyyi waale xale yi maa leen fayal école di leen jëndal seen yére ak seen daal léegi ba may jógee fii kooku bu ma fekkaan foofu dama daan conseil bu baax nag la ma daan wax léegi benn jour ñu may ma deuxième jékki côté Ngand may dem foofu nag après ñu am problème suñu oto bi am problème ak minute yooyu mu fekk ma kaw la taw bi mu may woo ma ne commandé maa ngi nii si jëm sa côté parce que dañoo am problème ma oto ñu may daatal fii nga fanaan mun ko loolu est-ce que wóor na mu ne man sama jabar mag moom fii restaurant la yor mais dafa jaay mais xam naa si kanam dina waaj après si laa ñëw foofu noonu bu ma ñëwee mu defaral ma reer léegi si la xel boisson yi jox ma man nag boobu laa tëdd nelaw léegi ca boobu ma ko ay gisuma ko te mu dafa jaay ba ma yow gisuma ko ma ne kan ko ñu ma waxoon ne fii si développement mu ma day teel a xëy léegi ba ma demee ba yéeg ma woo ko ma ne ko sama ndey man daal dama santé dafa mel ni ko am ko sëtt ak man wul ma téete lu aw man duma la def loo bon te duma la seetaan kenn di la def loo bon ma ne ko man de wóolu ma bu ma xoolee nii mun na nekk genn bu ma demee ma toog 2 mois gisuma réegal léegi si laa dem hôpital ñu xool ba ñu ne ma da nga am moo woo ko wax ko ba bu ñu wuti sa papaay doom ki la laa ko gëj a dégg laa ko gëj a gis mais am na beneen paa boo xam ne dama assisté woon Thiès parce que dama noonu lii du ma ko wax sama famille parce que yow damaa ñëw fii di taxawaalu du ma takkoo bu ko déggee day kontaan léegi daal dama daan jënd ay comprimé wala muy jël paaka pourtant xam rek laa gisoon rek benn femme moo jël yóbbu ma ci sport ma paa bi ma doon suivre di ma boole kuy tëdd ak man mais su may dem du sax may boole kooku noonu léegi ba ma am doom dama doon boole koo xam ne moom sirwaaye parce que comprimé yu ma daan jënd. ok parce que pour nga bañ a xaru. waaw parce que bëgg moon sama yaay yëg ko te sama yaay bu ko yëgee dina am problème sama yaay man na koy yaakaar mu bëri yónnee sama doom di liggéey di ko yónnee kon su ma lii dalee su ko déggee te mu ngi dëkk ay nit dañuy kontaan dem naa ba ni ma am doom sax léegi doo ko foofu. non dinaa fa ñëwaat maanaam ñi njëkk a taxaw ci ki nga xamante ne nii moom la sa xarit la woon invité la këram nga jàpp ne daf la drogué. waaw loolu laa jàpp. man noo leen woon. suñ génn ñu ñaar. ok nu tax nga jàpp ne daf la drogué. lu tax mu jàpp ne dama drogué parce que dama dem reer bu ma reeree bu ma naanee boisson rek laa tëdd nelaw ay fajar yooyu laa doog a yeew bu ma yeewoon la sant la ñun daal daa mel ne dafa am tëdd ak man bus naa ko parce que dama am kersa ak moom bu ma demee ba yegg laa ko mu ne ma déedéet loolu am na nekk gént. ko policier la woon. ko policier la woon policier boobu mu ngi ci kaa bi mais génn ko doon. d'accord bari ñi ngeen xamante. jam ñaajo ngeen xamante. waaw da daan ñëw fan la nekkoon foofu si jam ñaajo dafa daan ñëw si benn xaritam rek nee na ñoo bokk village parce que moom fenn dëkk waa village waaye la léegi da daan ñëw foofu chaque weekend di fréquenté wu foofu bu ñëwaan nag leen daan ñu war a salaama du ma fekk si foofu ma am confiance si moom parce que lu baax rek la ma naan loo. dana daan jox xaalis. su ma jox xaalis. mais dama la daan conseillé. dama daan conseillé lu baax rek parce que dama jàngal quoi am na yoo xam ne bëgguma léegi nit sama der bi loolu parce que ñun suñu famille amuñu loolu ba tey am na si waa kër yi ñu bëri yëguñ ko sama yaay rek moo ko yëg sama pap mais sama kii ma bokkal day bàyyi sa yëguñ loolu booba léegi man ma dem suñu kër parce que rus naa fay dem gàddu xale bi. d'accord léegi yow bi nga xamee ne maanaam moom egg na sa kaw après bi nga jàppee ne dem nga ba gis ne yow da nga ëmb woo ko téléphone. ci laa ko woo téléphone bi ma wëri sa papa yi doom kenn laa ko gëj a dégg si àlla te ko di doon bi mu la joxoon boo ko ooyee doo ko jël. ko jot yàggul tuuti leen sàcc sama téléphone la boobu ànduma sama xel dama koy sànni. léegi fi mu nekk nii amatoo numéro téléphone bi mënatoo ko gis. déedéet yow tey boo gisee waajooju doon policier boobu noonu tey boo gisee di nga ko xàmmee. bu ko gisee dinaa ko xam bu baax bu ko gisee dinaa ko xam parce que yàgg naa toog ak moom foofu may conseil bu baax bu ko gisee dinaa ko xam bu baax. d'accord. xale bi maanaam naka la juddoo fa bi nga ëmbee fan nga nekkoon. bi ma ëmbee damaa taw tam Thiès parce que sama kër sa mayul ma nekk ak samay dëkkandoor ñu may gis parce que bu mu ëmbee ba am 6 mois lu ñu wax kersa am na keneen ku ma bëgg léegi sama 6 mois si la ma teg mus naa wax dama ëmb yooyu yëpp maa ngi la léegi moom tam bu ma demee ba xam ne dama am si la ma bàyyi fekk sax dana ma ba nga commencé ëmb ba bees mu naan sa biir bu muccoo nii fekk da ngaa ëmb ñu na nekk mais ma yaakaaruma ëmb parce que man musuma dox si ma xamee ne da ngaa ëmb dama may police moo tax ñu ngi ma wax ñu ba ma demee ba am
ay 7 ans yooyu ba ma amee ay 7 mois yooyu wóor la yóbbu hôpital ba ma xoolee dafa bëggoon dindi ëmb man xalaatuma ko parce que man bàkkaar bi ma am tamit xool nu ma ko transformé ma dem de fayaat bakkam kooku noonu lan la may dugal parce que ma médecin bi wax na ma soo amee doom am na ñu ñëw dañuy pëpp doom ni nga jox leen ko mais boo leen ko joxee nag dootu amati si sa doom dootu ko gisati am juróom nu mu nekkee ci laa tudd ñu ma téyeel xale bi ma téye ko mais nit yi dañ lay wax loolu mais kenn du ñu dimbal léegi am na keneen ku ma woo mu ne ma man maa téye xale bi mais su ma ko téyee daa am résultat léegi moom muy suwaat ne day dem sa yaay wala du suwaat ne mooy du dem sa yaay te loolu am si di ko gis chaque jour wala chaque weer nga fay 60 000 te man amul loolu dox lay jaay si laa koy jëndal ko si lay dund des fois sax ma añ parce que man mu ko si jëndal course bi si añ ak yooyu noonu ak weer boobu nekk. d'accord ak yow fu mu nekk nii fan nga nekk. man maa ngi tënkee jutti ba foofu laa nekk mais si kii bi laa nekk si village bi am na benn ministre bu nekk foofu su ñëbbee man foofu lay tëdd parce que sama kër xarit fii foofu laa doon tëdd mais papa ci neen foofu dafa ko. xarit bi nga xamante ne moo la hébergé woon instant bi nii mënatul a hébergé. moo tax. léegi maanaam depuis boobu ba léegi fan nga doon fanaan kon. man maa ngi fanaan foofu si village bi. ñii def lan ban village la village la. surtout bi dafa am kuñ wax kat boo xam ne village lañ koy wax mu ñuy liggéey kii bi pour kii bi kéegeeg yooyu ak ñuy photo yooyu noonu ñun sax naa ko sécurité bi li wul de parce que gardien yi si biti la nekk parce que bëgguma nit yi xam ne foofu lay tëdd parce que am naa kersa boobu. ci néeg la wala ci ay mbaar wala la. mbaar la benn mbaar bu nekk foofu. foofu ngay fanaan. foofu lay tëdd. boo xëyee suba fan ngay sandee sa doom beeg yooyu. am na douche yu nekk foofu noonu ci extension bi ma demee foofu laay fay ma dugg sangu. ndox yi ngay jaay après fan nga koy seddale. ndox mi ñoo may jaay ndox bu sedd paquet bi 700 lañ may jaay wala bu sedd ma dem wuti glace def si sama xarit abal na ma dinaa seet ci lay dund sama papa xaw ma ko fa teel a gaañ sama yaa amul doole te am na kër sama dem foofu yóbbuwaale xale bi parce que bëggul ñu mu nekkal xam ko. yow kon fi mu nekk nii sa famille kenn xamul ne am nga doom bii nii. déedéet. soxna si nag jëmale ji si situation gu métti la nekk ñeenti at moo ngi tëdd si lal mënut a jóg feebar jëkkër ji abandonné ko daal di dem takki ñaareel bàyyi ko fa yàlla def mu wér muy daal di góorgóorlu pour mën a am lu mu yoree ay doomam bu bàyyi leen seen dëkk ñëw Ndakaaru pour daan dooleem waaye si loolu te tasante benn policier bi doon conseil si moom di ko gindi si lu bëri loolu tax soxna si am confiance ab bés soxna si am xew fële sa frontière u Gambie ga waaye dafa amoon problème mu oto mu contacté policier bi ne ko mën naa ñëw fanaan si belle-sœuram foofu am na place ba suba mu looloo gën a wóor bu demee si kër gi gisante policier bi defaral ko mu reer mu daal di jiir naan boisson waaye si boisson googu mu naan si la tàggoo ak sagom ci la nelaw ba bëccëg yeewu waaye dafa am sensation bu bizarre bu mu sentir waaye mel na ni policier bi dafa àgg si kaw loolu nag mu jël si ëmb affaire bi nekk lu difficile si moom bëggu delluwaat seen dëkk ñu xam ne dafa ëmb loolu mooy histoire soxna si